Hey woman, woman. Hey woman, woman. Hey woman, woman. Hey woman, yeah. Senegal woman. Hey woman, salaam sama gars yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen dalal ak jàmm ci beneen épisode Sportcast 221 waa instant moom gëjoon nañ ci TikTok bi quoi gars yi namoon nañ ñu xama waaye on est de retour instant yi temps yi passé Sénégal lañ taloon quoi xam nga gars yi Sénégal ñoo ñëwoon suñu dëkk instant yi ñoo ngi waajal yeneen affaire suba Coupe d'Afrique bi dina fi ñëw Sportcast dina fa dem incha allah xool coupe bi comme que xam nga bëgg nañ koo yëkkati tout ça. tamit dinañ am face à face lamb ji ñi ngi waajal dem kaan ba tamit incha allah yooyu yëpp daal ñi ngi si daal waaye tey moom dañuy delluwaat si niñ doon def daaw rek wax si match yi xama Ligue des Champions benn journée bu extraordinaire su ko defee daal ñu daal di ñëw analyser comme niñ koy faral di defee mais comme d'habitude man la Mamadou Ndiaye ñu may naan Big Mo xam naa xaw naa gëj si affaire yi quoi gars yi xaw nañoo fàtte sama kanam CJ yow kay gars yi maa duggoon xelwa quoi mais ñoo ngi lay nuyu CJ yow lu bees ci loo nekk. waaw ñu lay ziare di dalal suñu audience bi waaw di ziare instant tamit waaw gars yi moom namoon ne la quoi gars yi ñu la doon laajte yow Big Mo. mais on est là on est de retour. non xama star yombul quoi xama gars yi dañ may. mooy yow star yombul quoi you know. yow ma lay jëy gars yi analyse yi lañ nam analyse yi. ak Roube Barça yi ak Roube Inter Barça yow moom. bul yóbbu sa bopp foo yeggagul saa yi bul yóbbu sa bopp foo yeggagul. non tey 13 nekk fa tey foo ma Roube kenn quoi instant yow laay Roube 13 daw na. daal. mais ñu ngi lay nuyu. neen na ko dal. lu dëkk bi wax. waaw maa ngi nuyu gars yëpp tàmbalee ko ci yow teg si CJ gars yi namoon nañ la ñëwaat nga kon dara la jàmm gars yi namoon nañ la trop nag. waaw dëkk baa ngi nii alhamdulilah on gère ñëwaat ci beneen épisode ak yeneen bagage yu bees rek ci sama gars yi ñoo ko fa am. voilà mi ngoog su ko defee ñu daal di commencer ci match mardi comme niñ koy faral di defee résultat yaa ngi noonu ngeen di gis sama ginnaaw bon su dee match mardi big match bi entre Chelsea ak Barça la woon non mais Maour man tàng bi ngay tàmbali noonu ah oui loolu mooy dil bi mais man lan la jaaxale ma dafay ree ñoom problème yi ñu am seen équipe yëpp ñoom nee nañ Araujo moo yàq match bi nee nañ Araujo ak Ferran Torres ñoom nee nañ ñoom ñaar maanaam damaa gis fan su Barça yi di acharné aussi ñoom ñaar comme pas possible mel ne ñoom ñooy problème mu Barça bi quoi te yow Ferran Torres bi saison bi commencé ba léegi mi ngi dugal bii yu rëy la nekk di dugal chaque match presque. boobu léegi lan laa fiy wax Ferran Torres CJ mën nga ma seede boobu léegi lan laa fiy wax si Ferran Torres. ok mais yow saa benn bal la am raté moom. Ferran Torres la nekkul match bi kese non nekkul match bi kese nee naa leen moom dafa am doomu bàjjan rek mais. Barça wax dëgg fa yàlla ren moom xaaju ñu ngi performé. loolu yàgg nañ ko. nekkul titulaire fii laa wax ne leen sa Jackson Barça sa moo ma gënal man Ferran Torres du débat nag quoi mais exemple rek la ma ne moo ma gënal Ferran Torres parce que Ferran Torres man gisuma qualité bu mu am ba war a jouer Barça pour dire vrai. Araujo moom dafa am moom tamit kenn xamul def liggéey gars yi xaw ma Araujo 4 match yoo xam ne nii da koy tegale match capital yoo xam ne nii Ligue des Champions la yëpp en plus day daw match yi munoo xam ndax day daw munoo xam ndax dafay kenn daal comprendre parce que am na yoo xam ne nii man mi nga xam nekkuma professionnel sax du ma ko def surtout ma rouge keroog parce que loolu dara mënu ko justifier quoi am nga zone ba pare bal boo xam amul benn danger yow ci fait une grande faute côté boobu noonu ba ñuy jël rouge léegi nga pénaliser équipe bi génn après loolu kenn mënu ko wax c'est nekkul erreur bi kese sa Barça ñun toog nañ fi d'accord ñun ñëpp ne Barça am na équipe mais amul défense sa défense bii nii su nekkee moom la bëgg a yóbbu ba janvier il va souffrir loolu ñun ñëpp ko bokkoon gisandoo so bon duñu bett quoi parce que équipe boo xam ne minimum di nga jël 3 bi chaque match wala 2 bi pour ngay gagner day métti de. en tout cas moom Barça li ma gis mooy déjà Ferran Torres du problème Araujo pour man nekkul problème parce que Araujo du titulaire en fait Araujo du titulaire donc Araujo. Barça défense bi amul titulaire indiscutable ñoom dañuy changer rek. waaw Kubarsi titulaire la Kubarsi moom titulaire la moom su nekkee. Kubarsi sa am na match yoo xam dafay xaar ba yu bëri.
mais à Barça en fait yéen da ngeen a perte ñi ko remplacer wu leen ko loolu kese mooy problème Araujo depuis daaw war ngeen a xam ne mooy loolu yéen xam ngeen ko sax waaw donc te man Araujo jaaxal na ma de Araujo année boobu Xavi gagné Liga bi 2023 dernière année Busquets Araujo moo nekkoon le meilleur défenseur au monde laa lay wax ni Araujo waaye Barça est-ce que record la def record Liga la def mooy bi encaissé est-ce que encaissé wuñu xaw ma ñaata bi lañ encaissé est-ce que encaissé wu 19 xaw ma record Liga daal lañ def Araujo di waayo kii moom daal daa blessé rek ñëwaat xamatul dara moom trop fois blessé day yàq jour quoi mooy loolu mais Araujo c'est système bi Barça di jouer arrangé ko soo xoolee si sa wax daaw moom mënu ko défenseur old school Juve offrir woon na année boobu noonu biñ gagné Liga bi noonu Juve ñëwoon na si yéen teg 80 millions si table bi ngeen lànk yaay bañ waaw c'est en plus Araujo en plus Araujo gars dañ ko renouveler contrat am gis naa gars yi renouveler ba 2031 imagine mi ngi noonu daal boo kii kala Sana na yéeg Sana wala moom waaw moom la kii quoi moom maîtriser wul affaire yi quoi baadu su maîtriser mais c'est que duñ ko gis fii ndax est-ce que amul kii non du mën a taal caméra waaye normalement war naa mën a dugg de waaw mi ngi noonu mais Sana ñu ngi lay ziar non mais Sana tey dugg na mais Sana non xoolal kii lañ nekk di ruube Maodo lañ nekk di ruube mais Modou li nga ma waxoon loolu laa gis ni affaire mënu ma taal caméra quoi mënoo taal caméra wàcc bees na wàcc bees na boss moo tax ay liggéey ba si kanam quoi da nga war mënoo dugg mais attends Sana mënoo dugg ci Sportcast SN bi non mën naa dugg mais joratuma affaire yi quoi c'est que dama ko déconnecté wu pour créer page bu bees message ko wala login bi est-ce que 13 yoru ko ku yor login gi nag ko message 13 moo ko yoroon de su fekkee kenn si yéen yor na ko ngeen kii ko mais kii lañ doon ruube de Mamour non mais parce que su ma dugalee login bi tamit il faut que 13 nekk parce que moom war a yónni code bi yee wax nga dëgg garaawul kon garaawul non code bi ci kii bi ci par email lay doon nañ ko gis non par numéro téléphone am je pense la ko enregistré woon loolu la may defal tout le temps all right même instant mais ziar naa leen sama grand yi CJ bi nuyu naa la Mamadou yaa ngi féex non xol yi ñu ngi féex non wuy ma épisode bu gàtt lañ bëgg tey bu gàtt bu koy si non man damay ñoo ngi si Barça ñoo ruube Barça sooy ruubel Mamour non Barça mënu ma ko ruube xam nga Barça mooy sama deuxième club mënu ma ko ruube damay wax ni non Barça benn affaire laay wax Pedri mooy Barça Araujo xamul dara ñebbe puuf Jules Koundé jamono bi Jules Koundé moom dafa baissé de trop non Jules Koundé mosul tàng Jules Koundé non mosul tàng mais xam nga football non tàngul de non loolu du dëgg waaw mais xaaral tàngul de xam nga mun na bañ a tàng mun na bañ a tàng mais benn affaire mun na am xam mooy lan gis na tey terrain soo bokkee ku mun football poste kooku da lay sauver si affaire yu bëri xam nga Alves dafa aayoon bokk la Koundé Alves dafa technique woon brésilien la nag mais Koundé bu leen fàtte daaw Yamal moo ko doon yóbbu si affaire yu bëri une deux yu mu doon réussir di dédoubler Yamal da koy dugalal parce que Yamal mu tasante woon ñëpp dañ doon sóoraale Yamal du coup moom da doon am espace boobu yëpp pour moom comprendre nga moo tax lu ko neex la doon def mais ren nag gars yi nag Yamal xam nga feeñu bu football lu bëri ba pare Yamal dafa feebar wérul tànk bi xam nga ba pare nekkul en forme comme daaw Yamal bu ñu wax comprendre waaw mais maa ngi ñëw nee naa la Yamal nekkul en forme comme daaw waaw mais da ngeen nangu nee naa nekkul en forme comme daaw xam nga mais Jules Koundé nag léegi looloo ko sonal léegi instant moom mooy subir conséquences yi nag parce que défensivement instant yi nii moom tàngul ba pare Alejandro tamit ak football carrière am yëpp bu ñëwee Barça dañ ko bëgg a forcer Alejandro tamit ak kii nu mu tee retour blessure mi moom nu mu koy def tamit moom day mel ni ku musul football non Balde sax tane na de match non mais Balde day nelaw tamit de Balde tane na de il est bien mais day nelaw instant yeewagul défenseur quoi en fait man de attaquant bi voilà man foofu laa day bëgg a duut milieu terrain bi yëpp bëgg a dugal tu vois instant moom erreur boo def ça paye cash instant moom feeñ na quoi leer na ni que gars yi moom nekkul en forme quoi des na quoi il faut que mu faju juwaat non Barça moom vraiment
man Barça parfois day ñëw def benn performance bu baax match bi si topp mel ni du woon moom Barça fii la fi jàpp Bilbao dóor yu metti keroog la Yamal fu lu rëy Rafinha tamit Lamine Yamal mel ni ku nekk si terrain bi nan maa ngi koy wax 13 mu mais maa ngi soog naan Poubalji xaw ma Poubalji ma ne leen bàyyi leen Poubalji bi nag maa ngi soog a nangu tamit wax bu Big Mo doon wax musuma ko ànd ak moom si nga xam nga moom ne Big Mo guerre la mais nangu naa tey lu Big Mo wax Big Mo nee na Big Mo nee na Rafinha mooy waaji mais ça se voit que Barça Rafinha mooy waaji waxam ñëw na tey quoi parce que man toog naa ma étudier ma ni vraiment ça se voit que Rafinha am na lu fi manqué quoi am na lu fi manqué vraiment am na lu fi manqué tu sens que Rafinha impacté parce que Rafinha soo xoolee bu mu duggee rek am na lu mu andi xaw ma ndax seetlu ngeen ko si temps bu ndaw boobu rek am na lu mu andi instant ndax seetlu nga yaa ngi doon bàyyi xel loolu noonu. si moom duggee moom ba mu duggee moom rek ma fa cadré. xoolal si saa si sama boy yi ma toogaloon di seetaan match bi ma ni booy xool leen booy xool ñëpp même remarque lañ def ñu ne xoolal kii léegi la dugg de mais andi na fi loo xam ne ñii andi wuñ ko. rek ma ni sama booy xoolal am na sama benn grand boo xam ne chaque jour ma ne moom ñu werante si affaire de football tey rek dina am dëgg si man mais du ma ko wax damay bàyyi ba jour bu ñu tasee moo ko doo ko wax non tey wax naa la ko mais ana Thérèse moo tax ma dugg si émission parce que bëgguma ngeen sax daw dañoo dóor équipe moo tax mu daw waaye daw yu métti daw ñaari te xoolal ñun dañoo war a wax si Milan war a wax si Atlético ñaari match yi nga xam ne day métti si moom mu daw non loolu tax mi ngi nii sax Thérèse mi ngi fii xoolal laaj ko mu kii yoon la mi ngi si day laaj ko kii xam na ne su yeegee ñu ruube ko mi ngi ci mën naa eggale compte bi wala da ngeen soxla vidéo da ngeen soxla caméra dugal moo duggee dootu ko def beneen compte bi moom mu defal la code bi baax na xaaral mu kon il faut que mu quitté ma déconnecté pour duggaat si compte Sportcast mais nañ ñëw ci match bi boog nii non waxal ci Chelsea yow si jay yow comme que yow fan Chelsea da ngay nëbb waxal ci Chelsea man di nga bàyyi du waxi fan si waxal Big Mom waxal kii 13 maa ngi koy message 13 mi lay dégg de mi ci suuf 13 kaay dugg rek 13 kaay maa ngi fi naa la sotal quoi du dugg de ñaari defet du ay fo derby ak Atlético nga xam ne bête noire am la fu mu ko fekk mais yow da ngaa rëcc rek yow da ngaa rëcc de yow da ngaa rëcc bàyyil man essay man tey dama appova quoi bàyyil may ruube gars yi xam nga maa ngi ci Barça su ma paree si Barça ci Inter la mais essay kenn du man essay nag kenn du man yàlla mun a sutura yàlla mun a yow dinañ ñëw si yow CJ ñëwal wax si Chelsea analyse Chelsea ñu jàll waaye ñoo ngi yàgg si match bi voilà ana CJ CJ kon bàyyi ma analyse again bon su dee Chelsea moom gis nañ ne moom Chelsea moom dafa mën big match ñoom moom loolu seen ADN la nekk quoi big match moom dañ ko mën moom match décisif moom dañ ko mën quoi vraiment donc gis nañ ne Caicedo comme mi ngi def saison bu extraordinaire continué na ko. mais Ibrahima Caicedo Ibrahima yéegal Caicedo kii nañ ko. gis nañ ko mu def prestation bu extraordinaire Reece James tamit moom il faut le dire Reece James heure bu footballee milieu moom day gën a dox que latéral bi sax Reece James moom waratul jouer latéral ndax Gusto ren dox na te moom milieu terrain bi da koy gérer nice capitaine leader ci digg bi mais kenn du Estevao tamit Estevao mais léegi mu blessé nag lu ma ci nakari non Estevao gaawul blessé waa non kii Reece James Bakar dugg na laay Bakar yow soo yëgoon doo dugg de tey nga dee de Bakar fayal ba nang fi toog bañ pare rek bañ ñëw si yow dégg nga bul daw de. mais Babacar daa càng wala mu. Bakar daa càng defetee bëri xam nga defetee bëri moo tax mu càng quoi. Bakar moo yow duggagoo sax di wax ko bopp non Bakar. yow duggagoo sax di wax ko bopp non. mais teel ngaa découragé quand même mais man foogoon naa ne su ma xëyee dinaa gis lot out de mais slot moom daa xaguñ ko ba léegi gars yi moom. lot fu mu leen téye man sama match yi man sama. Bakar dégg nga daa mel ne sa connexion bi mooy loolu de. xaaral ba ñu egg foofu yow bëreeguñ sax ci Chelsea Barça yow. non Estevao gaawul blessé quoi moom déjà Estevao moom. soit bu intelligent la def Reece James laa doon wax. non Reece James moom dina blessé moom loolu ñëpp xam nañ ko. mais Estevao soit bu intelligent la def parce que ñëpp ñu ko doon xaar ay Real ay Barça comme brésilien yi ñuy def mais Chelsea la choisir ki boo xam day teg jeune ba noppi
maa ngi doon dégg benn interview benn expert football sud-américain doon naan moom li tax mu choisir Chelsea mooy Chelsea limité wu ko si benn position quoi daf ko ne yow mën ngaa jouer 10 mën ngaa jouer aile maanaam yow yaay la ñuy def centre équipe bi te loolu moom ñëwagul woon sax mais moom moo ñëw imposer boppam. italien yaa ngi yëngale Bologna dugal na de. joueur bu extraordinaire sama deuxième équipe bi mais dara quoi mu ngi noonu daal Chelsea daal moom macha allah léegi man daal lenn laa bëgg mu defal ma ko mooy mu dooral ma Arsenal temps yi dañoo bëri wax. non su ma loolu dooralee Arsenal dimanche na moom ma kontaan. loolu soxor la de. non Arsenal dañoo ko bëri wax. tout ça ni am ñoo appauvant wax rek la ñuy def. yàlla na ma Chelsea dooral kii. mais kii bi Ike Foué mon ami Ike. mon ami Ike Foué. ah Ike Foué de gars yi nee nañ daa poubelle ji de moom indi na ñu ne poubelle ji. poubelle ji dafa métti de. waaye yooyu su ma poubelle ji mu toog si baa bi. man góob ma yooyu de ku dugg si terrain bi ngay jouer si yow mënul jouer nga génn c'est très simple. Ba doon ci am expérience. poubelle ji mu nga toog la 2 ans doo football 2 ans doo football. saa waay xam poubelle ji nu muy def day mel ni adducteur la mais du adducteur si yax bi la si biir léegi xam nga nu muy def soo footballee. man mas naa poubelle ji xam naa luy poubelle ji man. man am naa ko man dama ko am parce que été passé am naa ko. non yow kay Sana am nga ci expérience kay ni ngay waxee. xoolal xam nga nan lay def yow sax. Tijjee xam nga nu muy def day mel ni wér nga. poubelle ji day mel ni wér nga. carrément doo sentir benn douleur nga daw lépp dem entraînement mais gis na jour booy def match boo xam dafa intense dëgg mooy nga daw yu métti nii du la def dara si biir match bi de day calmé wu. day bàyyi xoolal. Tijjee am day bàyyi ba nga toog sa gaal ba nga sangu. ba nga toog jug sa doo ko mën. Verratti mi ngi ko doon wax Verratti mi ngi doon wax loolu tax ay temps du mun sa dawal oto. da nga doon yóbbu entraînement ndax poubelle ji. dafa jàpp. mais am na seen copain bi ngeen di jouer seen jeu boobu noonu soo leen nekkee studio. moom. kii yaakaar naa de. mais jeu yooyu j'aime bien seen jeu yi ngeen di def noonu c'est nice vraiment damay toog damay reetaan rek. yombul de CJ. dama leen di reetaan rek. no football knowledge. en tout cas foo nga am xam-xam football. en tout cas daal gars yi mu ngi noonu daal moom ay poubelle yi bëgguma koo dégg quoi Messi am na fi poubelle yi pendant carrière am yëpp di football. soo mënul football nga toog ba mu tane wax dëgg fa yàlla. waaw minimal deful match ñu naan. d'accord je suis d'accord avec toi mon frère. na toog mu noppale ko ba mu tane quoi. waaw d'accord léegi Rafinha ñëwaat na kay na toog su tane football. waaw nañ di jàll City wala Marseille ak ñu jàll. mais noo leen mën a waxee si match ba pare sa waxoo leen si kii coach su Chelsea bi ak Maresca ak Estevao wax nañ ci Maresca moom depuis daaw lañ ko wax moom coach bu extraordinaire daf Guardiola ko formé te mooy loolu quoi man daal mooy loolu Chelsea daal soo bëggee de manque expérience daal moo leen di sonal parfois waaye am nañ lépp de pour nekk équipe bu mag c'est que day jël temps rek balaa ak défenseur yu du taxaw suñu jëndoon benn axe bu dëgër si été bi nii bu joueur yi gën a màgg nii Chelsea équipe bu mag la lu leer laa la wax mais nag pour l'instant moom mooy loolu des na quoi ndax ay xale lañ Marseille sana ñëwal si Marseille yow la ñuy déglu waaw Aubameyang moo ko lijjanti mais sonn na de. déedéet. loolu xoolal naa si sama gars yi nee naa Aubameyang du sama meilleur joueur Greenwood du sama meilleur joueur. kan moo sama meilleur joueur Rulli mooy sama meilleur joueur. Rulli. waaw. non Greenwood mooy sa meilleur joueur. non. maanaam Sané Greenwood mooy sa meilleur joueur. Greenwood maanaam su dëggee bal mooy joueur yooyu nga xam ne su dëggee bal da ngay siggi quoi da ngay jug taxaw. Greenwood mën a dëgg bal faj sànni dugal sànni mais kenn du Rulli soo xoolee Ligue des Champions wax leen rek ñu si la ma si Marseille xaw ma. CJ kat si la nga ma si Marseille ñaata arrêt la def. contre Newcastle bi. mais Rulli parfois mu maye. waaw non déedéet du maye. contre Real sa mun si génne du maye Rulli du maye. Rulli du maye jamais non Rulli kay day maye. Ligue des Champions non Ligue des Champions Rulli xoolal bu loolu moom. Rulli bi mu nekkee Villarreal moo daakoon maye ñëpp. waaw garaawul nit day développé mais instant ni moom mooy suñu meilleur joueur ñëpp nangul nañ ko Marseille ñëpp. City keroog foo dugg gars dañ ko doon wax. c'est notre homme. Greenwood mooy sa meilleur joueur. waaw léegi xool homme du match Ligue des Champions moom si équipe kan moo ëppale homme du match Ligue des Champions. mais loolu c'est pas un bon signe parce que ça veut dire que yow sa défense mooy loolu. garaawul mais Juve rek laa bëgg tasanteel Juve rek. bu ma tasanteel yow coow yow rek laa. gàcce dina la rey yow.
leer laa la wax gàcce dina la rek Man. baax na rek nañ ca man dem man instant mais man leer kaw laa Marseille la wax. leen laa bëgg mooy ren mu jëlal ma benn coupe de France quoi mooy xam naa championnat mënoo ko déedéet yow dégg naa keroog li nga wax keroog moom li nga wax donc dégg naa ko championnat man la mënoo damay ko jël waay bàyyi man la damay jël championnat bi nga ni ma lan nga ni ma PSG bii nii bon, xam nga ne jëloo championnat waaye waaw d'accord amul te problème PSG nii mu ko gisee nii dafa nar a gaaw a toog Ligue des Champions donc day gën a métti si yow PSG ren daa mel ne mooy loolu quoi victoire daaw bi dañ dañ xa mais ko mais dañoo xoolal bëri blessure xoolal mais ko weekend bii nii su amee benn bu lëj nii mu nuloog moom day nuloog équipe wala équipe bi dóor ko weekend bii nii mais ñoo lu wax si match bi gayen yow noo gisee waaw mais Marseille daf leen match bu rëy dañoo ñëw premier mi-temps bi taxaw xam nga 6 minutes de jeu Newcastle sëpp ñu may ñu bàyyi ko ak bal bi ngoon ñu daf ñu ëpp doole ñu nangu ko ñu nangu ñu moo ñu mën comme ñun ñu doon def ñeneen ñi ñu doon def Sporting te n'a pas le choix comprendre nga Sporting nag Newcastle nag dañoo xam ne moom moo ñu mën ñu bàyyi ko ak balam ñu football mu dugal ñu 6 minutes de jeu bu ñu dugalee nag man nag nee naa dëgg la Newcastle équipe bu mag la quoi mais on garde espoir comprendre nga mais bu ñu demee ba deuxième mi-temps nag ba yëngal ba Ozan bi tàkk bu Aubameyang may ma benn ñaar ma ni non non Gandé jël quoi. te mais juum ma Gandé Païcha moom temps yi day nelaw rek mu fa demee Païcha xam tous chaque jour ma wax leen ko xam nga xam yow yaa ko ñëwoon ni yow yaa ko ñëwoon fii di tàgg Païcha Ligue des Champions bi début bi Païcha kenn du dégg ak dafa Païcha ma nax vidéo yu ma si ma ni non Gandé ay na kii day taxaw di enroulé ndeke daf maa nax waaw mais Gouiri commencé na entraîner moom dina am concurrence ci elam mais comme léegi Boy Vaz mooy pointé def la de non Gouiri fin bi avant muy gaañ moo doon football excentré droite gauche parce que xam nga kii bi moo damm loxo bi quoi match Algérie bi yaa ngi fàttali ko Algérie mooy match Algérie bu muy gaañu noonu quoi daf si gaañu woon weekend bi Marseille mu dem Algérie gaañuwaat si gaañu bu métti nag xam nga de booba tey quoi mais à part ça match daal lijjanti nañ ko desel nañu 3 match desel nañu équipe bu gën a bon si àdduna instant yi nii crise bi rouge yi waa ret bi ñoom moo xam naa dañ leen di sàkkatu rek ne leen ciw benn baa leen fa ñu woye di à part ça mais seen desel boy nañu bi Bruges ak PSG mais seen boy bi nag milieu terrain Barcola fu mu fëlee Barcola moom maa ngi si centre bi la jóge mook Vaz ñoo ñëwandoo boy boobu daa aaya boy bi aay na de non ay na mais keroog doon na def ay déchets mais ay na quoi non mais c'est Si, normal non, xanaa mais- gisoo boy Paris bi mënul boy ñàkk Paris bi ndax tamit boy bu ndaw la 17 la mook Vaz ñoo ñëwandoo mook Vaz dañu yégalandoo quoi ah oui mais man mosuma ko gis seetlu genre muy non des fois mosuma baa ko lay toog quoi baa lay toog lu bëri nag mais sana maa ngi yow deuxième ñoo tolloo mi-temps point de ins bi 6 points nga am ma am 6 waaw ñoo tolloo point amul problème mais maa la jiitu non jiitu woo ma yow ay man un damay bi gën a yéeg sax non un bi la ñu un but deux buts différence yow fi nga woon non plus su Juve yow su ma la jàppee Ligue des Champions ndekete yow ay waxi nen non yow xanaa tey ngay soog a wax yow yaa pare fi nga nekkoon waa léegi nañ may temps xoolal yow mi di Table jaay bi wax attaque bu nga- garaaw non meilleur attaquant en Europe maa la ëppale bii Ligue des Champions yow doo rus loolu yaa ma ëppale but Ligue des Champions waaw man 10 bii laa dugal yow 8 nga dugal ñaata nga encaissé 10 en tout cas daal gars yi yow attaque ngay ndamoo te man maa la di ëppale bii waaw attaque Europe bi man lu ma dugal Ligue 1 laa la wax Paris su ma tolloo na moom point mënutuma dab parce que lu ma dugalu ko xool 13 direct ci suuf moom kii am na jom 13 bi si dama kii xool 13 direct ci sama suuf copain moom nii kii am na jom yow amoo jom de yow yow xaaral ma ñëw xam naa da ngaa daw ñaari defet yi ñu war a waxtaanee moo tax nga daw waaye garaaw lu ma la wax dara nañ jàll kii kan Napoli door na Karabakh 2-0 waa McTominay moom dugal créé bii contre son camp mais McTominay quel jour mais McTominay man changement bii man McTominay ren sax sooy xool la gën a aay que daaw McTominay léegi lépp lay def si terrain bi lépp lay def surtout bi De Bruyne blessé gi léegi saa yi dafa gën a téye équipe bi quel jour ba noppi keroog mi ngi dugal bii bi yóbbu Scotland fee Écosse bii bi ko yóbbu World Cup moo ko dugal première bii bi bokk reprise bi gisoo ko gis nga bii boobu yow CJ CJ waaw boobu bii boobu dem viral kay kan moo ko sëñ bañ a gis. waaw dégg nga kii naan xamul dara. McTominay jël lan la jël ballon d'or est-ce que jëlul 15 yëpp xaw ma c'est mérité am na ñu naan déwén kii McTominay ballon d'or de am na ñu koy wax de déjà 2026. xanaa su Napoli jëlee Ligue des Champions wala treble te Conte moom ngi gagné Ligue des Champions ça c'est sûr
mooy loolu non mais McTominay moom quel joueur extraordinaire yeneen résultat yaa nii moom yéegal na niveau bi moom te lii da lay gën a won ni environnement Man United moom war nañ ko xoolaat saay joueur bu jugee Man United kay saay te man ba léegi dégguma leen c'est vrai que match bi passé deful match contre Chelsea Rashford ba léegi dégguma kenn gars yi di ci wax quoi mais grawul nañ ci dem Rashford en tout cas ñuy performé mooy loolu kii City Leverkusen 2-0 City moom ñoom City ñi Guardiola ci boppam moo ñu yeb quoi Guardiola yow nan ngay tebee benn classement ci week-end bi yow 3 jours après nga changé 10 jours 10 yow loolu yow nooy gagné yow xam nga ne loolu mënoo gagné parce que yow 10 jours boo changé ci 3 jours entre ñaari match jours yi duñ mën a déggoo mais loolu c'est normal tamit. man maa toog xool di waaw man Guardiola dafa équipe bi jigéen yi la ko tourné. 10 jours la changé sur 10 ñëpp teg si banc bi ñëpp. sax da koo changé. ñëpp la teg si banc bi ma ne mais Guardiola ça va pas bëggul gagné xanaa. moom a maa ngi ci suuf jaaxal maa ngi ci suuf tapote bàyyi ma nekk ci suuf tapote man. waaw yow nekk amatuma lu may wax. xam naa ne mooy loolu affaire day métti si yow quoi su ñuy wax Liverpool da ngay yëg de. kan mooy supporter Liverpool. non man Liverpool xawaay man xoolal. su ma la jàppee. non damay. Liverpool daal da ngay li ma si gën a métti li ma si gën a métti léegi ay Marseille di ma tëkku. bu ma PS bi dooree kay Marseille tëkku ma mais. mais Marseille man maa war a yow yaa war a. mais Bakar dinañ ci wax après mais sérieux man bi ma gisee ne Liverpool kii la am PSV la am xamoon naa da ngay perte. man loolu mais PSV moo jël pied. PSV moo gën a naqaree football si équipe Europe yi surtout. PSV moo jël pied championnat ñoom ku nekk crise la ñu wër. ba pare am ngeen fàtte ngeen dara de fàtte ngeen dara si kii de si Liverpool de bu leen fàtte ay Nottingham ñoo ko mujjee caw de. Liverpool 11 derniers matchs mi 3 victoires xamoon ne dinañ ko dóor yu métti. Liverpool 11 derniers matchs mi 3 victoires am. PSV si boppam attaque bi ñu yor daa diis. Salah ak seen latéraux yi moom dàq leen. Salah ak seen latéraux yi dàq leen amuñu benn njëriñ. du problème Salah seen latéraux yi moom. équipe bi amul fenn xoolal. excentré bu ñëw mais nañ ci wax après nañ eggali match yi après ñu ñëw yow la ñuy commencé si. maa ngi suuf non su ñuy wax Liverpool naa la yéegal am problème. ok kii yéen noonu la gisee City nag yéen pour man ren dañ doon ñëw sax dellu niveau quoi. Leverkusen tamit war nañ cee wax Leverkusen biñ dàqee Ten Hag ba léegi dañuy gagné rek ñoom presque match yëpp dañ ko gagné boobu ak léegi ay benn ñaar niil lañu am est-ce que am nañ défaite sax yaakaaruma ko de Leverkusen temps yi ñu ngi tegal ay victoire yu graaw te ñoom jaay nañ seen joueur yëpp foogu moom ren di dañ fi def tous te ñoo ngi nii di kii quoi et loolu wax si match boobu te kii Mamour noo gisee City ka Guardiola tey weere de. City moom Guardiola moom pour man like xam nga équipe soo si nekkee wala benn mbir ba gagné lépp amatoo loo mën a gagné motivation bi dootul ñëwati quoi. et que comme City ak moom lu fa mënti xew kenn mënul ko xas parce que il a tout fait. kon looloo tax quoi moom instant yi nii gars yi mënuñ ko dara amatul lu muy prouver loolu lu ko neex lay def su ko neexee sa jël benn latéral yóbbu ko 6 def lii. pour man City problème am yëpp Guardiola la et que su si nekkaatee ci City continuer di gagner su si nekkul tamit City du gagner en plus tamit dañoo De Bruyne ku mel ni De Bruyne dafa manqué quoi City koo xam Haaland fu mu tolloon mu paas ko fu mu nekk mu jox ko bal loolu tamit manqué na fa c'est ça loolu manqué na fa quant à Leverkusen wax nga ko bi Ten Hag demee ba léegi gis nga dañoo ñëwaat on top et que seen match yëpp daanaka dañ koy gagner so gis ma woon ba lu tax Guardiola war a changer équipe bi yëpp pour teg beneen équipe c'est ça sama côté. mooy noonu yeneen résultat yi Galatasaray Union Saint-Gilloise moo ko dóor këram ñoom tamit gain kii moom jéewul moo aussi daa blessé woon waaye Icardi ma nga foon Galatasaray tamit Union Saint-Gilloise di la dóor sa kër suñ gaynde bi Ousseynou Niang départ na. gandi match la dafa gandi match. il est fort mais Galatasaray tamit këram sa kër ñu lay def yooyu tamit rase nañ ba sonn tamit ndeysaan Icardi nekkatu si ay temps yi nekk Inter ak sonaloon Juve temps yi nekk Inter bal bu mu laal mu dugg waaye léegi moom mooy loolu ak kan Juve Bodo Klimt non bàyyi ma bàyyi CJ mu ñëw analyser boobu noonu moom nee na loolu c'est honteux ñu dem ba dernier yow kay waxal rek kay
non non yow kay kay waxal waxal sànq ba tey waxoo dara yow man waxal maa waxal ngi si woon si xanaa yeneen Juve. ñaari match yi match boobu seetaanuma ko sax maa ngi woon si ah yow seetaanoo Chelsea Juve yow mais Barcelone quel fan ki yow ban laaru fan ak Marseille Newcastle. non yow Juve dina football ngay seetaan Marseille yaa ngi may sanal lu mu wax yow Juve nan lay football ngay seetaan Marseille. mais parce que non Marseille moo amoon enjeu. non mais CJ yow. parce que Marseille bi moo amoon enjeu parce que gars yi dañu ñëwoon Juve day jàpp équipe bi rey ko jàll dem yoonam dëgg de yow Juve tous du la dul def tous day xuuxale gaynde bu màgget bi ay gaynde bu màgget ngeen gaynde ngeen woon mais léegi da ngeen am na màgget. benn waay si suuf naan Pep il est nul non Pep il est pas nul c'est que daa soxla. Fan City la gisoo logo bi. waaw non Pep daa war a jël benn 2 ans def ne Klopp quoi dem relax loolu la war a def parce que moom bi mu commencé ak Barça ba léegi mi ngi entraîné mais bon non Juve c'est que Juve moom mooy loolu quoi coach bu bees lañ am xama war a commencé adapté au style de jeu bu bees et cetera ñoo ngi ñëw ndànk-ndànk de par rapport ak biñ nekkee ak Tudor tane na de waaye Juve c'est que problème effectif lañ am wax dëgg fa yàlla. yaa fi waxoon dëgg fa yàlla Juve ñi xam dara ay bëriwul. nga ni sa joueur ak gars yi secondo mooy Juve maanaam amul joueur bu am continuité quoi dañuy teg benn joueur mu dox benn match ñu nga tegaat ko mu du xam dara nga génne ko nga teg beneen joueur ku mel ne parfois nga teg Openda parfois nga teg Conceição Zegrova xaw ma lu tax teguñu ko Zegrova daal laa mënul comprendre lu tax teguñu ko moom wax dëgg fa yàlla Zegrova heure bu duggee day def match yu baax mais Juve défenseurs yi xamuñ dara seen meilleur défenseur yi blessé na Koop Mainers lañ mujj teg défenseur moo ngi gérer sax par rapport ak prestation yi mu doon def si milieu bi yooyu moom kenn xamuloon lan la waaye défense moom moo ngi gérer ndax foofu moom nee na moom mi ngi ci les am quoi parce que dina mën a recevoir balle avancer et cetera te maanaam soo nekkee gauche yenn position défense à 3 à gauche noonu mën ngaa mel ne benn genre Bastoni quoi nga xam ne laaju na défendre bu bëri waaye tant kii neex na mën ngaa kii mais Juve man aw ma Juve daal mooy loolu quoi Juve daal joueurs yi ñoo tàngu Miretti daal def na match bu baax waaye Locatelli moom comme d'habitude man bala maa dee mu takk capitaine bi di yéeg ñàngal man ay capitaine Locatelli xam nga ne jamoo fenn yaa nga xam on verra daal en tout cas mooy loolu daal comme que gagné nañ rek nice instant yi ñu nag Marseille ñoo tolloo point CJ yow waxoo si Juve kon CJ nag li war nga ko ruus de war nga ko ruus war nga ruus lii de fi nga toog ba naan ñu nag Marseille tolloo point loolu war nga ko ruus. yow mii newoon da nga may raw lu bëri nag bu ma sa morom. loolu war nga ko ruus de loolu moom war nga ko ruus. non vraiment lii c'est honte de. état vraiment c'est honte. état tey sa copain moo nekk toog ak Marseille point tëkkale Juve ak Marseille moom c'est vraiment c'est honte. te fii la ma doon wax naan Juve du moromu Marseille tey mu toog naan moo nag Marseille tolloo point. bay tëkkale Marseille ak Juve kon wuy leen 13 nee na bu leen xaar wax dëgg fa yàlla jamono ji moom Marseille ak Juve mën nañ leen tëkkale si effectif moom wax dëgg fa yàlla wuy leen su dee histoire football moom man yow doo sama ndaw mais wuy leen 13 man dama ko wuyu parce que moom daa daw moom daa xam ne ñaari defet la am ñu war ko waxtaane mu daw naan ay di joxe ay contenu naan day job man 13 su ma ko tontu parce que man yenn yi xaw ma ko quoi ñu door la dimanche door la mercredi mais CJ keroog wax na ma CJ keroog ma si bu mu jeexee dafa ma wax carrément ne ma am nga effectif bu baax xam nga ren moom yaa ngi yëngal quoi nangul naa la effectif bu baax dama ni effectif bu tolloo doole ak effectif bi nga doon gérer loolu laa waaw dama jum mais da nga xeeb effectif boobu noonu da nga xeeb effectif Newcastle Marseille da nga xeeb Newcastle te xoolal te bu leen fàtte benn affaire de du question de Marseille sama équipe la de mais bu leen fàtte ni sama 3 titulaires ñoo xam ne indiscutable football lañu match bi passé bu leen fàtte loolu bu leen fàtte Medina dafa blessé Aguerd xam nga lu ko dal Pivaldi gisoo xoolal Aguerd day football 3 match waa xaaral Aguerd day football 3 match blessé Pivaldi bi ñëwaat mu footballaat 3 match affaire bi ñëwaat mu footballaat Aguerd loolu lay problème Pivaldi la am Medina dafa gaañ ba tey wéragul Guiri loxo bi dafa damm te ñoo ñëpp dinañ ñëwaat toog la ngeen seetaan ñoo ñëpp ngeen seetaan mais instant xam nga man kenn benn équipe rek laa tiit instant yi nii mooy Bruges kese si ñetti match yu ma dese. yow bàyyi Ligue des Champions yow. Bruges dafa baax. yow fayal ba gagné Coupe de France. non man naa qualifié rek man amoo problème boobu man xamal la man sama objectif xamal la naa génn après su may dóor man xam naa ne du ma jël Ligue des Champions mais su man naa génn rek naa génn pour ma sama xol bi féex naa génn xaalis bu ma fay gagné déwén naa ko jëndee ay jours. janvier day fekk gars yi
ah gars yi tàng de donc janvier day mais fekk du joueurs loolu yi nekk sax si mais bopp mais ñoom ñaata joueur ngeen am yu war a dem Coupe d'Afrique. bëri na de ñoom équipe africaine la loolu suñu problème ni ñun suñu équipe africaine lañ yor ñu suñu équipe joueur yëpp ay africaine dem lañ yor joueur yëpp ay dem te yow yaa ngi xeeb Royal Saint-Gilloise yow yaa ngi koy xeeb. Marseille amul africain équipe boobu tamit bu jara ankay sóoraale la de. Marseille équipe Marseille yëpp ñëpp africain la africaine la ñëpp Aguerd day dem attaquant yeeg Aubameyang day dem tey nga yàqu Kondogbia je pense que ñoom yàqu qualifié nga nañ yàqu tamit nga yàqu nga ah mais yàqu nga mais waaw oui comme mais Juve amul africain moom attends Juve xaaral amul africain mais xaaral. Guy day dem mais yow Paris bëriwul africain Paris bëriwul Sané yow africain yaa ngi wax match yi la dese ñetti match yi yow Club Brugge rek nga ciy sóoraale mais Liverpool nga war a dese ak Union baa ma Saint-Gilloise. Liverpool waay ah ah Liverpool moom temps yii équipe bu ndaw la Déjà Liverpool Union Saint-Gilloise ñaari boobu tête rek bokk baa ma di Liverpool waay kay saa Liverpool Real rek la fi dóor Liverpool soo ko ne lan nga def daan la Real rek laa fi dóor Liverpool dafa baax Liverpool moom jamono ji moom door ko mais xoolal Liverpool ñu ko dóor Liverpool toog nga xool équipe yi ko dóor ren calculer rek nga xool équipe yi dóor Liverpool ren Nottingham ak PSV ak équipe yu ndaw yëpp dóor nañ Liverpool équipe yu ndaw yëpp mais bon Nottingham de waru ko woon doon waaye suñu yeewoo te man loolu daf maa leer ne Liverpool su Salah demee Coupe d'Afrique foofu lay yeewoo man loolu daf maa leer te suñu jàppee confiance. non Liverpool dañuy dàq nañ ca dem. dañuy dàq slot. Salah moo lay tardé li gars yi di may dégg. mais man loolu laa wax du léegi-léegi loolu laa wax copain bi. non parce que slot daaw retour bi match yu bëri la perte retour bi rek match yu bëri la perte. c'est que boobu rawoon na gars yi lu bëri moo tax. waaw dëgg la am na benn instant perte na match yu bëri. moom si bar moom maa ngi koy fàttali si barke kolob la kii rek la jafandu en plus jël mbokkam yëpp def ko kii waa Hollande yëpp indi leen teg leen ci staffam bi zoro Hollande yi indi leen force leen équipe bi. moom deful mercato daaw sax loolu nooy daaw génne Liverpool deful mercato jëndul kenn Chiesa la jënd kese te Chiesa football. ak Isaac ak ngi nii daaw laa wax daaw. non ren daaw. di jógee jëndul kenn jëndul ak seen góol bi. équipe Klopp la jënd daaw Klopp. non góol bi sax ren la ñëw. daaw li Mamardashvili daaw li Klopp jëloon rek la eggale. mais bon daaw li li ñu Klopp match mardi bi moo nekkoon Dortmund ak Villarreal Dortmund wulli ko 4-0 Guirassy dugal 2 bi am na ñu fi doon tëkkale Guirassy ak Jackson bi ma demee gars yi suufu man naan ma ay ak Aubameyang ay Aubameyang non mais gars yéen yëpp a dugal yéen a ma yeb dëgg yéen daal nekkuma fi ngeen def lu leen neex quoi naan ay meilleur attaquant en Afrique non mais Maour yéen a ma yeb dëgg non yow si yow loolu bi nga ko déggee yow ak Samba da ngeen war a. débat boobu wax nañ si waxati dinañ ci waxati jaruñu si duggaat kay man maa leen sànni xeer noonu kay avant bi déglu ñu ko quoi man maa leen sànni xeer bàyyi leen noonu rek. suba su nekk. waa xam lu ñu naroon lu ñu nar moo tax. non mais Guirassy attaquant la Adeyemi tamit ren mi ngi see lu ko neex ren lu ko neex lay see ins bii nii mais bon moo ngi noonu daal Dortmund daal moom Ligue des Champions heure bu fa demee wulli gars yi su demee. championnat bi di ruube noonu lañ mel ñoom kii mais Villarreal nag waruñoo nangu ñu leen di door 4-0 surtout am nañu carton rouge mais tamit mooy loolu quoi carton rouge bi mooy loolu waruñoo nangu ñu leen di door 4-0 vraiment bon Pape Gueye football na match bi yëpp 90 minutes yëpp mooy loolu waaye 4-0 moom ñaaw na trop wax dëgg fa yàlla voilà bon ñu ñëw si kii Bakar yéegal ci yow la ñuy commencé tey mu neex. comme que 13 daw na moom foo ma. waaw Bakar xola introduction laa lay laal xola waxal lu la neex yow la ñuy déglu waaw li la metti yëpp waxal yow la ñuy déglu Liverpool Liverpool Anfield nga xam ne kenn mënu fa woon dugal Anfield yow si 3 jours encaissé nga 7 bi 7 Bakar lu xew tamit qu'est-ce qui se passe yow la ñuy déglu. su dee yaa ngi wax dégguñu la de. wala nga koy def exprès pour bañ wax. non set la. waaw ñu ngi lay dégg waxal. Bakar. waaw raison bi la yaakaar naa raison bi. moo ko tey. non même sànq tamit ni la doon def te day càng. moo ko tey plan la day teg dil ni 13 moo ko xelal loolu comme que 13 daa doon. 13 moo ko xelal loolu. non sa connexion bi moo baaxul quoi connexion bi day dagg li ngay wax day dagg tuuti la ñuy dégg après mu dagg mooy loolu waxaata ñu ngi la doon dégg de waa ñu ngi lay dégg
ah garaaw jégal nañ la ko quoi xam naa sa xol a neexul am problème duñ ci boole. ma ne non Liverpool nañ ko skip ba si kanam ñu xool ba xam di nga ñëw soo ñëwee ñu wax. da ngay dagg est-ce que doo génn du gàtt mooy loolu ba xam incha allah bon nañ wax si kii bi Arsenal Bayern big match bi bon Arsenal nag wax dëgg fa yàlla fooguma woon ne dina door Bayern quoi surtout 3-1 loolu moom yaakaaruma ko woon vraiment dinañ may gars yi lu ñu wax waa fans Arsenal yi non ça commencé man dem ba tey ñu ngi may sonal am naa benn groupe boo xam sama ñaari xarit yu ma doon bokkaloon université ñoom ñaar ñëpp fans Arsenal mais démb ba tey ñu ngi may message yaa ngi taw loo waxoon si Arsenal fii non dañuy def kii nee na day def treble nee na su Arsenal deful treble su Arsenal defee treble damay watu ndel pendant 2 mois loolu la ma wax parce que moom nee na c'est sûr que Arsenal moom dina gagner su deful treble tamit dina gagner championnat ak Ligue des Champions. ma ne ko yow moom teel ngaa wax di yow 2004 nga gagné championnat Ligue des Champions moom waxumay waxam trophée Europe sax mosoo ko am nga naan ay treble ñoom dañoo gaaw a yéeg quoi looloo tax neexuñu ma dara waaw baax na en tout cas moom pour l'instant moom ñoo gën a nekk si forme Ligue des Champions match yëpp lañ gagné bon c'est vrai que Bayern amoon na quelques jours yu manqué mais mooy loolu quoi. Bayern moom à part Karl moom grand joueur la moom booy boobu 17 ans la am 17 ans non mais quel joueur match bu extraordinaire la def moom chaque jour bu footballé moom day kii quoi. à part ça moom Upamecano gars yi noonu naa ne ren xaw ma meilleur défenseur xamul dara yàgg naa ko wax tous xamu ko yàq rek lay def ren da see nekk rek xaw a kii Neuer moom comédien la quoi moom attaquant bu bëgg a see similier man moom xaw ma gardien bu bëgg a see similier man si moom laa ko mën a gis waaye Arsenal moom wax dëgg fa yàlla moom. fii ak amul équipe bu mën a résoudre corner yeeg coup de pied arrêté yi ñuy def moom wax dëgg kenn du ko mën a dóor parce que ñoom démb minimum am nañ 5 wala 6 occasions yoo xam ne yëpp ay corner la ay coup franc la ñoom fu coup franc bi mën a toll danger la corner moom waxatuma corner moom ñoom ñu ko dugalul pour ñoom échec la loolu moom lañ war a résoudre te man foogoon naa ne Gabriel la affaire ba nekk affaire bi du Gabriel ñoom dañoo mën li ñuy def dañ koo mën. ndax da ngay gis équipe yi sax su Arsenal amee corner ak yooyu stade bi day jug ñëpp commencé yuuxu équipe bi commencé tiit et cetera mooy loolu de loolu laa gis daal Arsenal daal moom ak ñi doon xas Arteta ay moom ñëpp a noppi moom waaw. Mamour yéen gisee match boobu. si Arsenal ren moom dañ see nekkagul quoi pour l'instant parce que ñoom tàmm nañ nekk si ba sa yàgg après ñu chuté waat mais actuellement bi début saison sax ñun waxoon nañ ko soo xoolee def nañ si Arsenal. ay vidéo yu bëree bëri di wax ne actuellement am nañ équipe bu baax a baax est-ce que dinañ ko continuer loolu nag mooy point d'interrogation mais ils ont des joueurs Bayern tamit ñun ñëpp gis nañ ne si état de forme bi ñu nekk Bayern boo xam kenn mënu ko woon dóor kenn mënu ko yëngal mu ñëw am Arsenal ñu bëri nag sama genre man Bayern laa joxoon favori bien vrai que ne Bayern am na ay manquement mais ñu bëri yaakaaroon nañ ne day dem dóor Arsenal wala au pire mu jëlee fa match nul nga gis comme ni nga ko waxee Karl booy bu mel ni dëmm booy moom man dama ko fan parce que chaque jour man day dugal c'est bii du dugalantu ay bii quoi ay ngan di bii lay dugal. booy dem booy bu. 17 ans 2008 non. ku jara bàyyi xel la il est très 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 efficace il joue bien booy bu jara bàyyi xel la sa Bayern ba léegi tamit équipe la de et que moom tamit Ligue des Champions door ko dina jafe trop Arsenal tamit équipe bu jara bàyyi xel la championnat moom mën na ko jël. Ligue des Champions nag ça reste à voir parce que Ligue des Champions équipe yi dañuy nelaw premier tour yi ñu ñëw deuxième tour nag yor beneen xar kanam so mi ngi noonu daal match bu neexoon la de ils nous ont régalé. CJ yow noo gisee Arsenal ren. non man de match bi kon yow ni nga ko waxee de lu kenn yaakaarul woon quoi ndax benn instant lii façon style jeu bi ñu fi indi dem mën nañ ko mais. parfois di ko indi Arteta xamee nañ ko foofu parce que si te équipe bu mag day ñëw toog di xaar ak ñoom seen gis nañ ko fi contre Liverpool gis nañ ko fi contre Man City ba taay Man City daaw ak ren yëpp mais ren moom maanaam démb moom vraiment ñëw na début ba fin daa nekk foofu surtout deuxième mi-temps bi sax nekk foofu di pressing bu depuis musul bàyyi quoi loolu tamit leen war a mun a rapprocher te Arteta tam vraiment mun nañ ko jox flowers yi ci wàllum compagnie nag man mënuma comprendre
lu tax mu choisir di teg loo maanaam Kane comme 10 la doon jouer quoi ci milieu terrain bi la doon taxaw loolu mun ma ko comprendre quoi c'est vrai que moo loolu mun na ko. non loolu mën nga ko def mais da ngay teg Jackson quoi sinon mooy loolu. mais voilà soit nga teg benn neuf boo xamante ni day écarter défense bi wala nga bàyyi ko mu nekk foofu vu que yaa ngi ak benn quart Olise bi nga xamante ni na mën a waat si ñëw jël si bal bi Kimmich bi nga xamante ni moom long pas xoolal seen biir bi ni fi mu ñëwee long passe mun na ko ak Pavlovic donc loolu moom mënuma concevoir choix compagnie bi mais tamit gars yi bu ñu wax ba fàtte Declan Rice vraiment price prix bi ñu ko jëndee nag mi commencé lu ma sax mi ngi commencé feeñ depuis daaw mi ngi doon commencé feeñ mais léegi moom c'est confirmé quoi mais voilà léegi moom c'est confirmé que 116 millions yi moom jaroon na ko leader la ci biir terrain bi du mus a taxaw du mus a bàyyi te bu yàggul dara maa lay doon laaj ba xam yéen kan moo leen préféré entre Rice wala Caicedo kan moo ci gën a nekk niveau mais pour man moom yenn saa yi nii moom mun naa ko wax bu njëkk daan moom wax mais Rice moom vraiment niveau exceptionnel world class player sax laa war a wax yenn saa yi peut-être dina am ko dul nangu ku nekk ci suuf peut-être dafa am ku nekk si groupe bi Rice lay bañ a dégg mais moom temps yi daal noppi si Rice sax temps yi waxtul si Rice de Rice bi commencé def prestation yi temps yi wax si performé du wax ci Rice quoi Caicedo moo gën a tàng Rice de Caicedo moo gën a tàng Rice bon su dee ren moom d'accord naa ren Caicedo moom li muy attends moo gën a tàng Rice mais leen ma wax foofu dégg nga kii ruube quoi mais Rice mais Caicedo c'est vrai que tàng na trop mais Rice saa fépp lu mu ne ndax moom lépp lu Caicedo mun a def Rice mun na ko mais on est d'accord te yenn saa yi nii lu fi Zubimendi nekk dina ko wàññil quelques devoirs yoo xamante ni il est plus offensif te dina gën a mën a wane boppam quoi te fépp lu maanaam set pièces moom moo koy ñëw gérer coup franc léegi mun yokk na ci ay coup franc aussi de récupération xam nga box to box non Rice il est complet quoi loolu tax ma naan pour man Rice moo gën a nekk niveau que mais en même temps man xam naa ni fii ak 2-3 semaines affaire yi mun na changer quoi maanaam entre Caicedo et Rice mais waa ñu ngi lay dégg en tout cas daal sûrement top 3 top 4 milieu terrain yi gën a performant mi fa moom Rice yin saa nii entre Vitinha Caicedo Rice Caicedo ñoom ñeent la kii Pedri sax ren mën nga ko tegee waaw doxagul quoi ren moom Vitinha mais ñett ñi moom ay dëmm lañ moom surtout ñoom ñett quoi ñuy surtout semaine bi mooy le meilleur militaire au monde actuellement nii non d'accord loolu c'est discutable non daaw Pedri si mais ren Vitinha depuis saison bi non actuellement waaw mun nañ wax ni actuellement mais ci wàllu militaire bi c'est que affaire yi mun na changer ci 2 semaines affaire yi mun na changer waat bu dee militaire bi loolu lay affaire quoi ñoom ñëpp Vitinha moom actuellement moom il est très fort mais Caicedo tamit démb contre Barça dama koy seetaan comme N'Golo Kanté ngay gisaat day dew récupérer passe daw Rice tamit il est extraordinaire en tout cas mooy loolu. waaw sëñ Ba ñu ngi lay ziar. waaw bro expert football mais moom day far quoi ba fan su Barça ay waxu fan lay wax. non man waxuma si Barça ak Juve moom su si wax day far. waxuma si Barça waxuma si Juve. waaw mais expert la quoi expert football la non man si Arsenal Bayern démb bi laa wax quoi man match bi bettu ma woon quoi. man moom personnel match bi bettu ma woon waxoon naa ko quoi. te que maanaam xam nga Bayern man dama doon seetaan si quoi mais Bayern nu mu doon jouer battle bi si milieu terrain bi Arsenal dafa si gagné quoi c'est côté bi moo juum si benn instant parce que dafa am na match yoo xam ne si Goretzka démb moo ko waroon a jouer quoi man boog su doon man. lu tax Goretzka laay football loo non parce que Arsenal seen milieu bi dafa puissant. te maanaam Kimmich mën na jeu bi quoi mais côté marquage box to box bi day sonn ak moom quoi. en tout cas Goretzka moo gën a kii défensif si côté boobu
bu dee nag équipe boo xam ne nag dafa teg bloc bas daal di taxaw si suuf nag bu dee looloo nag moom foofu Kimmich mooy gën mais bu dee équipe boo xam ne comme ça Arsenal yi nga xam ne si ñoom danoo am force attaquée boobu da ngay dugal koo xam ne milieu terrain comme ça waay quoi pour man. ah waaw ñaari milieu terrain moom xewi na ci football moom ñaari milieu ba pare terrain mooy loolu de. non ñaari milieu terrain soo ko tegee sax day war a nekk ñaari milieu terrain yoo xam ne dañuy puissant comme Chelsea comme tey jii Chelsea soo tegee Chelsea ñaari milieu terrain yoo xam ne si comme Caicedo ak kii ñaar yëpp xam ne da ngay dañuy puissant waaw. disons Arsenal démb boo gisee Declan Rice mu ouvert de trop c'est que Zubimendi moo tax quoi moo doon def kii bi nu mu tuddati sax relayeur bi moo nekkoon milieu relayeur bi moo jël récupéré bal yu bëri si défense bi ak si góol bi ba pare day aj Saliba ak kii day def comme genre ay latéral moom mu dem taxaw seen ginnaaw def comme as dañuy bëri quoi bu ko defee rek léegi ñaari latéral dañuy mën a jéeg sa kaw. waaw CJ mi ngi koy wax sànq naan Kane fi mu doon jouer Kane deful benn pressing moom presque 10 la. merci noonu la demee nag. waaw loolu Arsenal nag loolu tax après dañuy mën a defar bi gisoo Zubimendi bal yëpp moo ko doon récupéré ba sa góol ba sax yëpp bal yëpp moo koy jël te boo xool Arsenal seen défense bi sonnul quoi si benn côté gisoo ba fi mu leen di dugal bal bi passe profondeur la bu jël ko si ginnaaw défenseur mais du jaar comme bal suuf ñi jaar nii dem dugal leen waaw parce que comme li nga wax nii rek man match boobu gisoon naa si Nicolas Jackson quoi man su ko demee parce que man pressing bi muy def si défense bi moo gën a lakkale ka sawaay quoi. non Kane moom ni position bi mu doon jouer moom foofu nga teg Jackson ci kaw quoi sinon moom attaque. ba pare poste bi pour man tamit dafa yéex a génne Upamecano quoi. day Upamecano bi mu jëlee kaw zone yàgg naa ko wax de dara xamu ko. man ko non mais dafa am zone yoo xam ne si sax dafa am match yoo xam ne si buñ passé à côté da nga leen di teel a génne quoi comme jël na carton mi ngi bañ a risqué ba affaire yooyu noonu defaat na beneen faute mi ngi bañ a risqué yooyu teel ko génne nga dugal ci. da ngay am match yoo xam ne mooy tollu foofu quoi parce que instant yi dootu bëgg dee dafa jël benn risque parce que mën na jël rouge. waaw le fait que ngay jëlaat deuxième bi boobu génne woo defal changement teel a def changement quoi. man boog loolu laa gisoon quoi même tamit bi Arsenal nangoo milieu terrain bi la teel a def changement Goretzka bi changement boobu da koy teel a def. non gars yi c'est que Bayern tôt ou tard da doon perte rek parce que Bayern ne non man Bayern man match bi ni mu doon dayoo man xamoon naa ne tôt ou tard day perte. défaite parfois day baax quoi parce que day début commencement match bi sooy xool Bayern mi ngi doon ziraare bal bi di def ay possession par la nii si ginnaaw mais dafa ginnaaw quoi lépp lu mu doon def si ginnaaw la ko doon def booy xool offensivement góor Arsenal bëriwul sax lu jàpp ci ay bal waxan dëgg. waaw mais nañ wax si kii nañ wax si Atlético ak Inter fans Inter bi fi nekk daa daw Milan ko door keroog man fans Inter dem ba tey ñi ngi kaas non mais ñun mérité wu ñoo perte parce que ñun ñoo football match bi ñun sax année loolu seen coach bi moo xamul dara. gars yi di jooy dem ba tey man fans Inter yi nee nañ ñoom ñoo football match bi quoi nee nañ ñoom ñoo waroon gagné nee nañ. kii moo xamul dara loolu lañ wax. kii moo xamul dara maanaam ay suuf si genre suuf si ñoom zone yooyu doo leen yore da nga leen di seeloo. non loolu du ma ko zone yoo xam da nga leen may confiance ñu see quoi. en tout cas kii bu moom daa presque changé wul lu bari de parce que kii booy changé trajectoire bi Inzaghi defoon bi Conte jógee parce que Inzaghi bi Conte jógee première année bi daanaka ni Conte doon jouer le jeu après la commencé imposer ay idées ay dégg. léegi nag Kivu loolu la bëgg a def Kivu Zowu kay rek la yor di ki fi jógee Inzaghi li mu doon teg loolu rek la ko continué teg deful dara rek la doon def changé wul système deful dara li mu doon teg rek la teg waaye Inter ñi ngi kaas nee nañ contre Milan ñoo waroon gagné dañoo ñàkk chance démb dañoo ñàkk chance ma ne ñàkk chance ba kañ yow ñàkk chance ba kañ yow Milan 2 ans ngi nii contre Milan moom Inter warul woon a gagné contre Milan moom Inter mënul door équipe bu mag Inter équipe yu ndaw lay jàpp di noggatu waaye Inter kañ la gëj a def match contre direct maanaam match décisif Inter door équipe bu mag kañ Inter chaque jour su équipe bu mag bi door ko chaque jour gaa yëpp dañ koy gagné ñëpp dañ kaa wàcc Juve da koy door Juve nga xam ne xamatul dara léegi da koy door Milan da koy door su demee Ligue des Champions te ci équipe bu mag da koy door du ko door ndànk sax door yu métti la koy door waaw Barça daal la fi door commencé di yëg seen bopp waaye bi ñu demee final gis nañ lépp dëgg Barça dooru Barça boobu yàllaa si jàpp rek Barça bu daaw bi moom yàllaa si jàpp quoi Inter daal mi ngi noonu daal Atlético Madrid wul na ko 2-1 waaw mi ngi noonu daal Inter moom nañ muñ quoi waaw nañ wut attaquant yi dugal attaquant surtout attaquant Lautaro Martinez mi foofu ñu wax ko boppam parce que moom yow mënoo jàpp équipe ndaw yi di dugal ay bii yu dul jeex ba noppi yow heure boo jee big match kenn du la gis loolu tax Inter di perte genre match yi parce que soo amee occasion yi da nga ko war a dugal. am na benn supporter Inter bu nekk si YouTube bi loolu lay kaas chaque jour nee na Lautaro soo demee si dëkk bëri Atlantique
tur bi laay faat nee na ko soo demee si dëkk di fa dugal te soo ñëwee Inter di dóor dugal encore seen yoon nekk si soo dugalee contre Venezuela ak équipe yooyu noonu. Masradjro mooy wax yooyu. Loolu la kay yaakaar Lautaro rek la naan ko soo demee Argentine di dugal te soo ñëwee fii doo dugal. Ndeysaan mooy loolu bon yeneen match yi comme que Bakar nekk fi nañu wax. mais doo wax si accès Real bi doo si wax accès Real bi tamit. non Real nee nañ joueurs yi nee nañ dañ dàq coach bi parce que coach bi daa strict moom loolu lañ wax donc ça Real ñoom ay problème ñoom interne mais Xabi Alonso ngan di coach la c'est que Xabi Alonso moom dafa am ay discipline am ak ay code am. Xabi Alonso dafa ragal. non dafa mën na entraîner de gisoo li mu def. non dafa ragal naa loolu dama doon def Leverkusen mënu kaa def fii. non mais moom c'est que Real dañoo bëri blessure ba noppi Real dañoo jóge si Ancelotti ñëw si Xabi Alonso maa Ancelotti dafa jaar ni Xabi Alonso jaar na le tactiquement ak discipline bi ak comportement bi mi comporte joueur yi ñoom ñaar bokkuñu dara. non affaire yi du si loolu maanaam soo nekkee coach soo ñëwee si équipe da ngay imposer li nga yor boo ñëwee fekk équipe bi ñu jox la ko avant saison bi di commencer nga yor leen di leen entraîner sa coupe du monde des clubs mais war nga mën a tester sa kii. non mais Real tactique bi ngay indi si terrain bi Real ren mi ngi def saison bu baax Real mi moo nekk première Liga Ligue des Champions tamit presque moo ngi gérer contre Liverpool daal lañ fi deful tous mais à part ça mooy loolu dañoo ngi gérer. c'est que mais Real zéro fi soo nekkee coach équipe yi ñoo baaxul rek. waaw mais Real LC soo ko seetaanoon xanaa seetaanoo mas Real LC bi. waaw mais soo nekkee coach yow joueurs yi ay Vinicius yi ay Bellingham yi commencé di la clash di dóor di dal sa kaw yow loolu da lay déstabiliser mais c'est normal parce que ñoom dañuy clash mooy amatuñ liberté bi ñu amoon ak Ancelotti mënuñu te doxantu yenn heures yi nangam sangam coach bi ay heure la ñuy jox na yow loolu daa jar a yow footballeur professionnel ñu lay fay 1 million yow lu sa yoon ci ay liberté yow defal sa liggéey rek coach bu nekk style am mais coach bi na xam coach foofu lañ koy xaar leadership mais coach foofu lañ koy xaar yow Hansi Flick ba mu ñëwee Barça mais jour da nga leen di yar Hansi Flick ba mu ñëwee Barça comme joueur yi bu ñu tardé nii ay 5 minutes boo ko tardé nii même soo nekkoon titulaire dossier loolu soo ko defoon Vinicius commencé casse yow mais bu cassé nga coach bi moo responsable ka benn jour bi non mais Vinicius bi ñu ko génnee contre Barça muy saaga Xabi Alonso loolu yoon la pour yow loolu du yoon waaw mais équipe bi ñoo ko war a teg si yoon waaw équipe bi xam nga duñ ko teg si yoon dafa am yoo xam ne boo ko defee moom équipe bi moo la war a teg si yoon coach bi day soog a ñëw mais loolu laa lay wax Hansi Flick de bi gars yi tardé Jules Koundé match bi moo war a titulaire xaw ma tardé 1 minute xaw ma 30 secondes ban la toog Rafinha def na ko toog ban Lewandowski def na ko toog ban Lamine Yamal su mu juum sax def na ko toog ban moom mais affaire yi noonu li mais Barça ak Real bokkuñu xam nga Barça dañoo am philosophie ñoom li ñu naan Messi un club Barça amul benn joueur bu nekk au-dessus Barça Real nag contraire bi la Real joueurs yi ñooy star yi moo tax ñu fiy dajale ay Galacticos di jël ay xaalis du def de ces joueurs Real club bu joueur la yaa ngi dégg joueur ñooy diriger. non man de xam naa loolu. mais tamit yenn yi Barça fi seen philosophie lañ am bokkuñu ñaar. kon nag da ngay wut coach bu amul caractère kon boo yooyu boo ko bëggee da ngay wut coach boo xam ne si moom ñëpp di wax la ka saf. waaw man moom d'accord ma ko mënoo nekk joueur. mais dafa am coach yoo xam ne si mais xalaatam la ñu dañ ñu jàll opinion am la ñu jàll. non mais man kay man ma gisee gars yi di kaas naan ay Xabi Alonso fii di war a dàq loolu c'est vrai dëgg la mais ñu jàll. doy na waar bon su dee Real match bi doo leen ci wax kii 4 bii de Mbappé 9 bii ci 5 match am na ko fi ne Mbappé xamul dara de fii nii si groupe bi mi ngi ci suuf di commentaire nee na Mbappé xamul dara nee na techniquement il est nul waaw 5 match. 9 bii doy foofu. ñi ngay wax bëri na de. réew rek ma ne ko réew moom li mu wax. c'est que li mu wax waxul ne xamul. non man waxuma si dugal bi de maanaam comme tactiquement bi noonu la wax quoi. si voilà foofu la waxee. si même keroog man dafa am benn waay bu ma gis contre LC mu def benn vidéo am na jour Real bu yor bal bi maanaam di wër Mbappé quoi Mbappé war a def appel dugg mais muy def appel di génn di laaj bal bi si biti quoi boo xam ne baaxul waa ji da ngaa paase ko da ngaa mujjee contrôle romb ko. non football léegi c'est que football léegi puissance moo ëpp doole mais bu njëkk ba. football la technicité bi dafa amoon. léegi ay ñoom Neymar ay ñoom Ronaldinho ñooñu dañoo manqué. non lu leer loolu la amatul. loolu lépp dafay manqué amatul. non loolu yëpp dafa gars yi mënal dugal rek qui est le meilleur mënal dugal rek Mbappé bien vrai que attaquant il marque beaucoup de buts. mais techniquement comparé ak gars yi dañ ko rawee dafa bëri de. 9 match 5 bii daal moom. maanaam comme boo koy non loolu man dugal moom Modou mën nga def quoi ça dépend rek Mbappé moom dafa am loo xam ne si moom ab don la si moom quoi mooy rapidité moom Mbappé à chaque instant mën na dugal même bu doxoon si machine bi di xoolee sax bal mën na romb mu fëkk ko dóor ko mu dugg parce que loolu moom am na dafa gaaw. waaw dafa gaaw moom boo xasee ba romb défenseur c'est.
yooyu la quoi naan genre joueur yooyu la mais maanaam par rapport ak ay comme numéro 9 comme ay Benzema yooyu ni daan def nga xam ne si yow Benzema tey jii da daan daw foo xam ne si sax pour libérer espace beneen joueur ak affaire genre yooyu Mbappé du ko def foofu la lay wax quoi comme attaquant yoo xam ne si dañuy di jéewal keneen waaw. waaw mais man ñi xas Mbappé naan xamul dara amul technique et cetera duñ non xas xamul dara moom waxi jaaxaan la Haaland xamul dara moom parfois waxi day jaaxaan si kawam parce que day war a def benn mouvement du ko def mënu ko te gars yi duñ ko wax dara Mbappé fait partie des meilleurs joueurs. ñëpp nee nañ grand joueur la moom aju moom mais Alan li ko soxlaa lay def Alan tamit loolu la de Alan tamit day dugal de waaw day dugal mais Haaland li ngeen di xasee Mbappé c'est la même chose ah Haaland parfois day war a def benn mouvement parfois benn milieu terrain City day am mu war a jaar nii mu jaar na le duñ ko mën a passe bal bi surtout après muy kaas Guardiola day tàgg si koom tout le temps Haaland si non Guardiola moom day def loolu Guardiola moom c'est genre ko si yooyu la moom match bi bu jeexee léegi boo defee erreur si saa si la koy wax si saa keroog rek am na match su ma juumul match ba City bi passé na bi match bi jeexee gisoo ko ci Haaland la dem jubale am na lu ko doon disputé mais dara wax leen ci Liverpool kañ ñu tëj moom yàlla leen yàlla yërëm Liverpool daal li ñu war a fan si Liverpool mi ngi ci biir live bi jekk saay dem quoi gisatuma ko Liverpool seen zone yi ñoo réew coach Liverpool bi jox nañ ko ultimatum de coach Liverpool bi jox nañ ko ultimatum yeneen ko 6 points ñaari match yi di ñëw su ko amul ni dàq ah bon kon de am na problème waaw tey amoon na réunion ak dirigeant yi 6 points di daan ko laaj si ñaari match yi di ñëw contre West Ham ak Sunderland samedi West Ham lay ñëw West Ham samedi mercredi mu am Sunderland nee na nga ñaari match yooyu su amul 6 points moom mën naa takk ay bagages dépassé man moom mosuma d'accord mais saa yi moom d'accord naa quoi parce que yow mënoo encaissé 7 bii ci 2 matchs sa kër am fi nga xam ne kenn mënu fa woon dugal 7 bii ci 2 matchs waaye liggéeyu kolo bala doon yeggale daaw rek nga nekkate tàngul de baaru amee gars yi loolu lañu wax bon ay Konaté nag kee di góolu Konaté moom Liverpool amul ay défenseur nañu waxante dëgg Konaté moom ba pare Liverpool à part ñaar ñooñu beneen défenseur kese la dese de muy kooku noonu kii dugg deuxième mi-temps te des fois muy jouer latéral Gomes waaw jëndoon nañ Boy Parma bi Léoni daa blessé moom kay saison Léoni waaw Liverpool kay Gueye moo leen tey baaxoon na surtout latéral yi xamuñ dara surtout gauche bi waaye Robertson moo yàgg Robertson jeexal naa tàpp mënatul sax def dara Kerkes moom daa mënul Kerkes benn pied la Kerkes bal bi su demee si pied droite bi mooy ñàkk na bal bi man mosuma comprendre 40 millions heure boo xam benn pied la am non Liverpool su joué ba pare rek demal nga déglu Mame Balla mooy bëgg a rey si TikTok gis naa yéen ay jaam ngeen quoi yéen dinañ di fay 1 million ñun suñu salaire simple lañ am dinañ di seetaan ngeen yéen ay nee na amul complexe kii nii lu mu tërati Argentin bi kii la Liverpool daay Mac Allister waaw nee na Mac Allister xamul gàtt ak boppam bu rëy boobu naan amu complexe am non Liverpool daay Sala moom lan la Sala moom yaa xam dina affaire yi jeex ba mu dem aji Makka nee na Sala ak Van Dijk Sala nee na Sala ak Van Dijk moom xaalis bi la nee na dañ leen a ndax Van Dijk danoo bàyyi ba gars yi ñu xaatu leen ñuy renouveler de ndax waa Liverpool renouveler ba pare ba mu renouveler la si pare moom ba mu renouveler contrat am la si pare moom Liverpool da leen waroon a bàyyi ñu dem Sala ak Van Dijk yëpp da leen waroon bàyyi ñu dem waaw am na joueur yoo xam ne yenn performance bu ko defee ci équipe jarul renouveler bàyyi mu dem dama fay toogaat du la ko jëriñ quoi c'est ça def nañ lépp de li ñu waroon def man de bi ma gisee PSV Liverpool PSV la am xamoon naa dañ ko dóor yu met ndax PSV moom attaquant yi dañoo gaaw lañ def te Liverpool moom dañoo baax PSV moom Ligue des Champions gi am na ay équipe yu fi lakkale de ay Olympiakos ay PSV yi dañoo lakkale ñoom maanaam dañoo yor ay Olympiakos Mamour gis nga LK bi démb LK bi wax naa ne LK bu moom Jackson nga naa ne may fii Jackson meilleur attaquant en Afrique xaw ma yéen LK bi naa Jackson LK bi dafa ku ñëw ngeen LK bi moom comme attaquant pointe moom moo gën Jackson comme attaquant pointe quoi man boog yi ma leen seetaan ñoom ñaar ñëpp LK bi attaquant dëgg la kooku bàyyi leen Jackson nag Jackson bu foofu ak Jackson daan na Jackson na instant yi xoolal suñu waxee dëgg te yàlla tax rek man su ma nekkoon Sénégalais instant yi nekkatul moment critique yi xam nga lan lañ war a def encouragé gars yi encouragé may leen confiance focus ñu dem Coupe d'Afrique ba waaw loolu mooy yoon pour man moom instant yi dootuma sécurité kenn fekk tournoi bi jeexul
non c'est vrai dañoo moom soxla loolu moom ndam mooy yoon moom quoi loolu moom mooy yoon waaye gars yi wax dañuy dëgg yàlla seetaan man bi dañ leen war a yokk après courage toog quoi naa xalaataat quoi xam ne gars yi dañuy bàyyi xel ñëpp c'est si critique da si lañuy def psychologiquement da lañuy affaiblir billaahi ñoom ñëpp non lu te leer ñoom lu ñëpp ay leer lu leer seetaan nga wax billaay lu leer nga wax barke alxuraan CG li may wax nii xam na si dara non lu am na leer jour lu bu leer ñu nga taxawal wax ñu ne non ko ñun ñu ne ko nooy dañuy def ruube bay rek même suñuy dal si kaw Jackson dañuy ruube rek waaye ñun dañuy dañuy supporter ne ñëpp encourage ñëpp ñaata vidéo lañ def si Jackson loolu kay moom ñun non dëgg la non dañuy waxuma ruube pour rek ñun waaye de ñoom pour ñëpp encourage la Sénégalais yëpp ñun on est Sénégalais derrière yëpp nañu encouragé rek waaw non parce lu que leer saa moom yu instant bi moom loolu lañ leen dese coupe quoi bi jox wala leen coupe courage bi ñu dañ dem ko war a jël jël kii quoi waaw dañ ko war a jël coupe du monde bi nag ñu am confiance dem mën a sori mais suñ ko waaw jëlul rek coupe du monde bi folop la ñuy doon non lu leer lu leer lu leer coupe du monde da lay gën a yokk kii quoi mais Yalmin yow ñu ngi lay xaar lundi nga wax si presse Mor Kankang man du ma lundi góor de man du ma góor bu ma dugal ci affaire football man mbër laa de. ça va waaw lundi ok lundi bro mooy góor bi. nga yaa mën ñëpp combat bi yow combat bi ni la soxlaa lundi yaa mën ñëpp pied gauche pied droit foo taxaw mu paas la baaru ak bëgg profondeur paas rek lay def barke alxuraan foo taxaw mu yónnee wala lay wax ni ak bëgg profondeur bro mooy jour bi ñun duñ ay jour mais dañ eggali lii gayen kan moo des kii PSG door na Tottenham 5-3 Tottenham moom mooy loolu quoi mais Pape gars yi Mamour gars yi nga commencé dal si kaw Pape de fan su Tottenham yi dégg naa ko de bi match bi jeexee nee nañ Pape def fa dara nee nañ moo yàq moom moo perte deux bi yëpp moo xamee ñu ngi dal si kaw dafa doon défendre naan daa war a jouer waaye léegi nee nañ waratul dafa yembar dangay dëgër militaire da ngay dëgër mais dafa yembar sowaay boobu man moom leen rek laa koy wax su ma ko doon wax je lui dis de se concentrer si surtout loolu nag surtout loolu maa ngi gën a concentration surtout loolu lu leer nga wax jour da ngay ànd ak say moroomu jour supporters yi ñun supporters yi ñu ànd billaay wala kii chroniqueurs yi ànd quoi sax nga concentré wu après nag sa carrière su jeexee t'as suffisamment le temps pour blow pour ànd pour nekk ñee man moom loolu rek laa le temps est là ñun ñëpp xam nañ ko yàgg nañ ko wax nag focus that's it bro amul leneen focus si biir match yi da ngay xool ne dafay manque de concentration xoolal seen match ñoom ak United bi bal boobu muy jël di ko passe défenseur bi xoolu ko sax yow bal boo war a dégager bal de danger doo ko dégager nga ne da ngay passe waaj ki nga xam ne mi ngi ñëw di pousse pour ñu génn moom mu dem di ko passe bal ba waa ji jóge si kaw kii dugal leen la contre United Mata Sarr footballam dafa limité wu ba mu ëpp billah wallahi maanaam moom en tant que pro l'essentiel lay def pare ci te loolu baaxul ci jour maanaam jour bu war a génn jour bu war a feeñ l'essentiel waroo ko def da nga war a oser non mais moom début saison bi doon toj match yi di def lu ko di attaquer di défendre di daw di marquer keroog que ñoom petit rek ban fa doon seetaan loolu laa ko doon wax sa waay bal bu mu dëgg xool day xool ki mu gën a jege rek mu jox ko daal taxaw c'est vrai des fois da ngay jël bal bi contrôler avancé dem wala raaj day bëgg bal si milieu terrain bi accéléré dem ba nar kaa dugal genre moom ci ay entraînement boo xoolee jour bu plafonné na mais looloo tax ñoom ay Isma ay kii Iliman Ndiaye ñoom genre ay Yamal looloo tax ñoom ñuy kii parce que dañuy osé wu. nekkul moo toll boobu léegi. waaw nekkul ne passe boo war a passe da nga war a réussir boo xoolee ay Vitinha ñoom dañoo osé. waaw des fois da ngay forcé yenn passe kooku mooy waaja nag. mais Vitinha quel jeune bon démb xaw na yàq tuuti mais Vitinha boy Vitinha il est le meilleur au monde actuellement mais xam nga football ak yàq moo ànd mais defal ñun dofuñu boo defee dinañ xam li nga bëgg a def lan la mais boo limité boo yoree bal bro jàkkaarloo yow nga passe ko rek taxawaat pare ci mais man moom temps yi Joao Neves mooy sama joueur quoi Joao Neves amul défaut boy bi lépp la man boy bu amul défaut maanaam militaire bu amul défaut man Joao Neves laa ko mën a gis boy bi su dee mbëkk moo daax mbëkk attaquant yi su dee marqué moo daax marqué su dee tànk neex tànk moo gën a neex tànk ñëpp ba noppi day dugal man kooku daf ma neex Joao Neves grand joueur la waaw non il est trop fort mais bon PSG moom moo man Tottenham donc kenn sur kiiwul mais boy PSG boobu doon football neuf njantu def na nga di match waaw def na nga di match te instant bi moom daanaka rôle bi Dembélé di jouer lay jouer faux neuf te waaye génn na si de Demb waaw match bu rëy la def su dee yeneen résultat yi Sporting door na Bruges 3-0 Bruges moom doo comprendre su tey mu door 3-0 bu subaa ñu door ko 3-0 moom man équipe boobu comprendre bu ma ko mooy loolu Atalanta tamit door na Francfort 3-0 waaw Atalanta daa mel ne yeex nañoo dàq kii Juric de Juric moom bi mu demee ba léegi moom nice
Yoris moo doon xuloo ak Lookman man Yoris jaaxal na ma coach boo xam ne foo dem ñu dàq la ba noppi yaa gën a bëri wax fii non maa xalaat ak kan Monaco Pafos 2-2 ak Copenhagen Kairat moo dóor Kairat 3-2 bon loolu moo nekkoon résultat yi bon instant bi Europa League ñoo nekk di génie xaaral ma xool résultat yi vite fait bon Aston Villa dóor na Young Boys 2-1 Malen moo dugal 2 bi Porto dóor Nice 3-0 Lille dóor Dinamo Zagreb 4-0 ak kan Roma dóor na Midtjylland Lyon. 1 Bologne 4-1 Bologne taay dañuy gagné rek ndeysaan Bologne daal yéen naa la ñu demaat Champions de wax dëgg fa yàlla moom Bologne équipe bu mag la quoi vraiment 4-1 lañ dóor Salzbourg. Lyon 6-0. Lyon 6-0 ah. ma ne Lyon 6-0. waaw clean sheet. ba pare kii dugal ñaxate dugal na sax. penalty dugal na yow. Betis door Utrecht 2-1 su dee Conference League kan moo fi nekk Conference League moo xaw ma fa ñu bëri Strasbourg moom. Crystal Palace ma doon na Crystal Palace léegi Ismaïla Sarr jéem a match. Ismaïla Sarr na dafa rëy. waaw raté na fa tànn rëy. Fiorentina ñoom dañoo abonné wu kii conférence quoi ñoom chaque année conférence lañ ñuy dem waaye door nañ leen sax ay Athens moo leen door. Fiorentina la ñu quoi. Fiorentina lu muy xoolee ba non ma fii ak gagné wuñu ko duñu am jàmm de ñii. dem nañ final 2 fois ñu wuli leen ndeysaan. su dee classement Europa League bi instant bi Lyon moo nekk ci kaw 12 points moo Midtjylland ak Aston Villa 12. Après Freiburg, Real Betis ak Ferencváros 11 bon ñeneen ñi ngi suuf Porto 10 points Lille 9 points Stuttgart 9 points et cetera mooy noonu daal waaw loolu moo nekkoon kii bi Ligue des Champions bi ak Europa League bi da ngeen am loo leen commentaire si Europa League bi wala ñu tëj. non Europa League mooy loolu. ma ne Europa League kenn sawaru si de. série bi guddi àjjuma ma ne ko guddi àjjuma. yéen nag yow war a wax guddi àjjuma de yow yaa tax ñu tuddee ko guddi àjjuma yow Barça bi muy dem Europa League chaque année. non Europa League guddi àjjuma kay ma ne xamis guddi àjjuma kay ñëpp ko def ma naan Barça bu muy dem guddi àjjuma. bon yow bàyyi ma Barça tax ñu tuddee ko guddi àjjuma nga naan. waa Real di leen ruube naan leen yéen guddi àjjuma ngeen nekk. non mais anam Milan moom est-ce que Milan bokk sax guddi àjjuma ndeysaan Milan demul fenn Milan daaw nekkoon sa suuf. sama équipe bi kay doxul dara. ren moom dox na moom. yaa jël ren moom mi ngi doxal mais man Milan deuxième moom jaaxal na parce que Milan du football Milan day yàq match bi ba match bi jeex am benn fakastalu dugal. non mi ngi football bon Allegri rek. seetaan naa ay match yu muy def match bu baax non Allegri moom bu la dugalee perte nga bu la xasee ba ni la ko yi moom ñàkk nga match boobu. mooy loolu de Milan moo tax waa Intermer. Allegri ni muy footballee day naqaree gañe de. soo yaa ngi bi quoi du jël bii du bëri lu muy jël bii. mi ngoog xam naa jox leen rendez-vous lundi incha allah lundi war nañoo wax si lamb ji war nañoo wax si football bi match bi kenn incha allah. mais big mais bro mi ancien mbër la woon. looy teg nii. non bro invité naa ko lundi sax lundi day ñëw si live bi Mama sax day ñëw as. Prince day daan Mor Kankang de. Prince day daan Mor Kankang waa Yalmin. stade Pikine bi tey da ngaa duy ba mu fees dell. doo ma raam parce que alxuraan li mu yor si mbooloo. mais analyser leen ñu combat bi avant ñuy dem wala boog yéen. mbër maa ngi nii yow foo teg ne Prince day daan Mor Kankang. sëgg jàpp si gi mu jeex. ak cëpp mi njër. ok jeexal na wax ji. non man du ma ci wax léegi. waxal yaa Prince wax moom. Prince combat bi moom moo ko war a diriger moom moo ko war a def lu ko neex mu bëree ko. en tout cas Mor Kankang moom dëgër na këcc ba noppi gaaw. en tout cas avantage yëpp a ngi ci Prince de moom. non combat njool rek doole la. njool rek doole la loolu laa doon bëgg a wax Prince mën na jàpp Mor Kankang du ko jàpp mën na sëgg jàpp ni taj tëye ba pare di xañ ka moom mu jàpp. loolu la ñu waxoon ak Diop 2 de te Mor Kankang defal na ko. Modou man année bi benn combat laa Diop 2 moo sut Prince. fuuf Prince moo sut Diop 2 laa Prince moo sut Diop 2 fuuf. moo ko sut Mor Kankang fuuf donc c'est la même chose. non mais Prince moo gën a gudd loxo Diop 2 Prince loxo yi moo gudd loxo yi. baax on verra. man moom du ma ne Mor Kankang dina daan de waaye dina Prince bala moo daan Mor Mor Kankang bu daanul kii Prince du ko daan. Mor Kankang
xeex yi mu doon xeex noonu xeex yooyu mu doon xeexal Diop de billaay benn dóore su ko dóoree su ko sawaay jàppee mu daanu man année bi benn combat laa ci am yëpp du sama combat année bi man Sa Thiès laay xaar. Sa Thiès moom day daal Sa Thiès moom day jël roi des arènes waaw yow xaaral yow lundi yéen ñaar dugg leen lundi ñu def épisode lamb bu garaaw. man benn combat moo ma dese si làmb benn combat Ama Baldé mooy ban bu taxawee rek ma bàyyi seetaan làmb mais est-ce que Ama mën na daan waaye loolu nañ daal ba lundi. non lundi ñëppay dugg lundi As dina dugg waa kii sax dina dugg nu mu tuddati Fadel donc lundi moom. non lamb lay doon. waaw dinaa la lijjantil gars yi bul jaaxle. non yow kay indil ma kenn rek foofa toj. waaw jeex na bro nekk ak jàmm. ay sama gars yi kontaan nañu xam naa ba lundi rek incha allah. waaw wul am sata nee na Mor da koy daan. ba dina leer Mor mën na koo daan de ñëpp ne dañoo jàpp ne Prince day daan facile du demee noonu de même su Prince daanee dina sonn wax naa leen ko nag. làmb la. lu leer laa wax de su bu ko jàppee rek sëgg di su si géemu jeex tàkk moom. saa yi Mor Kang daa gaaw la def baax na. njool mi yeexul de laajal Modou Anta njool mi yeexul de. xam naa ba lundi incha allah ñu yemale ko foofu. incha allah ñu jox leen rendez-vous xam nga ñu ñëw analyser yëpp quoi jaajëf kontaan nañu. jaajëf à la prochaine. Ay, woman, woman.